jërë ngeen jëf salaamaaleykum mbokki Fass Mbao salaamaaleykum mbokki Tali Maam Jaara di nuyu waa Mandela bu baax a baax di nuyu bu baax a baax fii nga xamante ne fi la Boy Sadio di def open press am pour la première fois mu fi def open press am kon nag da ngeen war a ànd ak discipline ndax gis nga Boy Sadio fi mu daan defee open press bi xat na xat boo xamante ne waa koñ bi nag buñ ko yaatalee abal ko fii kon nag lépp nañ ko def ci fair play ndax mbër mi kenn du ko yàqal teraangaam nuyu nañ leen nuyu ñëpp nag dinañ nuyu góob parfum bu baax a baax ndax nee naa la dugguleet saa yu Boy Sadio def open press day ñëw teewee ko def open press am góob parfum ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam waaye nag mu ngi fi ànd ak ki nga xamante ne mooy international bi Daouda Kanté mu ngi ànd ak madame Kanté ay ca kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax dañuy jox mbër mi mu nuyoo nag waaye nag mbër mi mi ngi jëm ci bis bu rëy muy le 4 mars combat bi nga xamante ne amateurs yi ñoo ko tëgg nee naa la amateurs yi fu mu tëggee lamb ren kon lamb jooju warul naqari lamb day neex waaye nag mu boole ñaari jàmbaar ñaari gladiateur ñaari vainqueur muy Boy Sadio ak Batista ñu am règlement de compte boo xamante ne war nañ koo régler fii ci arène nationale ndax dañoo bëri woon mbapat Batista daan ko Boy Sadio am lu ko naqari dem fanaanoog loolu kon le 4 mars nee naa la du yomb dañ koy jox mu nuyoo nag Boy Sadio nuyu nañ la. waaw Madou maa ngi lay fay auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla bu baax di julli si yonent bi yëgtal ma micro yi tuuti waaw di sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana di nuyu sama yaay nag sama sëriñ moom mi nga xam ne ci moom laa jébalu sama wasila ma koy ñaanal yàlla guddal fanam di nuyu waa Fass Mbao yëpp Fass Mbao su ma ko waxee route nationale laa commencé ba xam nga sam-sam ba yëmbal ba mbedd Fass ba buun ba yëmbal ba Malika Fass Mbao bàyyiwuma kenn di nuyu nag waa cité Mandela ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi ñu ñëw ci terrain bi defee fi open press bi pour la première fois te incha allahu rabbi ñu ne ñoom ba roi des arènes incha allah di nuyu waa Darou Salaam nag di nuyu sama waa dëkk waa Sadio waa Taïf waa Bayla waa Gassane waa Thiel waa Taltal xam nga di nuyu sama mafia Tim Lora bi di nuyu waa cité Institut Pasteur cité Aline Sow xam nga di nuyu Laay sama copain Laay maa ngi koy nuyu bu baax sama doom day di nuyu nag sama mag sama xarit suma genn wàll suma lépp muy grand go parfum ma koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu tamit suñu benn doomu nday l'international xam nga l'international boo ko waxee da nga koy baaral jël benn par benn l'international monsieur Daouda Kanté di nuyu tamit madame Kanté moom mi nga xam ne moo ko gunge xam nga lii c'est pas évident nit ku jugee voyage yeggagul këram ñëw jaar fii lii c'est pas évident yombul kon lii sant yàlla la ça se voit que ni yokkute mu ngi am kon lii yàlla na jëm kanam te ñu koy wax Daouda dalal ak jàmm nag bienvenue chez nous te incha allahu rabbi ñun ak yow ba le 4 ñu ànd dem stade bëre bi ci kattanu yàlla daan bi àndaat. ndax xam naa ne madame Kande ginaar yi ñu bëgg a ñoñal il faut ma daan Batista mu ñoñal ñu ginaar. mais nañ ñëw si mbër mi ngay dajeeg Batista ngeen daje li nga xamante ne mooy mbapat mu daan la mu nekk combat des amateurs les amateurs tëgg ko parce que déjà yow amateur nga ndax da ngaa bëgg làmb te da ngay dund làmb lan moo la booleeg Batista. Batista làmb ñu boole ak waxam ju bari làmb ak waxam ju bari Batista day génn ci réseau yi di wax every day every time te ñun amuñu jot boobu ñun liggéey lañ tal liggéey moo ñu ñor dafa liggéey dajeeg man Batista man lañ gën a xam ci làmb ka moom li ma bërewu ko. kon sant yàlla bu ñëwee yàlla def mu ñëw ba dajeeg man làmb du ak maas dabante la ndax am na ñu fi nekkoon di daan tey daan nañ leen ba ñooñu bàyyi nañ ñeneen ñëw kon yàlla nañu yàlla boole ci nouvelle révélation bii nii di jug ci kattanu yàlla. le 4 mars Boy Sadio nan la nar a ñëwee arène nationale ndax ku xam Boy Sadio xam ko ci ambiance xam ci arbitre bu ne prip mu dal sa kaw est-ce que mën nañoo xaar loolu ci sa diggante ak Batista. incha allahu rabbi ni ma ko waxee woon signature bi laa koy waxaatee. Batista numéro 2 Mame Birane Diaw j'attaque je cogne et je gagne incha allah ci kattanu yàlla waaw. mais est-ce que du stratégie boo xamante ne Boy Sadio bëgg na koo teg képp ku la xam ne sa combat day xeex mais est-ce que combat bii nii di nga ci andi xeex bu samp jaaga xeex bu métti. dama koy jàpp daan ko. doo ci xeex. incha allahu rabbi ñu ngi ci guddik timis tey la samedi bii di ñëw la ñuy bëri incha allah dama koy jàpp daan ko. kon doo ci xeex. incha allah soxlawuma ci xeex. soxlawoo ci xeex. dama koy jox sama kanam gi mu dóor 67 coups ma jàpp ko daan ko incha allah. Boy Sadio loolu yomb na de. yow xam nga ne man belende la sama kanam gi bu ma ko joxee day dóor ba doyal moom daf may dóor moom mooy gaañu waaw may ñaan yàlla nag yàlla may ma ndam gis nga jeunesse bi nekk fii nii jeunesse bi nekk fii nii xale yi nii topp ma nii dafa am loo xam ne nii dama leen ko war a indil
te man référence la xale yi kenn ku ci nekk day xool ci man kon man lenn moo ma war mooy di jëfe te li may wax ma koy jëfe te bi ma dalee ànd ak ñoom ba tey sama premier combat 2016 ba tey dégguma muñal te yàlla na fa yem nag te incha allahu rabbi man ak yéen ba roi des arènes yéen booy yi nii incha allah. mais lan ngay wax jeunes amateurs yi nga xamante ne ñoo jël seen xaalis financé ko ci yow di la tëgg la grand combat yóbbu la arène nationale pourquoi ñu porter le choix ci yow. waaw xam nga lamb ji moom kumba am nday la kumba amul nday gars yi may leen ñu tuuti waay gis nga lamb ji ku fi deful dara duñ la waxal dara dama bëre combat bu ma jël su ma ñëwee ñu ne ma jël nga combat risque bëri na sama combat yoo xam ne place su Go Parfum la taxawee ma ñëw toog ñu jox ma adversaire mu ne ma ah booy ki nga jël nangam de ma ne ko grand arbitre ko bàyyi si géew bi mu ngi nii du ma bàyyi ma fen su ma fenee na ma wax da ngay fen te man jomb naa di taxaw di wax lu dul dëgg barke alxuraanul karim damay jël adversaire ñëw toog ak moom mu ne ma ah booy Sadio ki nga jël nii te ba ci sama combat bu mujj yaa ngi woon esat bi ma simmeekoo sama adversaire simmeeku ñëpp a dar seen gémmiñ bëriwuñu une minute yàlla kattanal ma daan ko yàlla na ma yàlla yàgg a kattanal bala kaat may daan incha allahu rabbi di wax nag association des amateurs foofu dama fa am ay papa ku ci mel ni papa Masek papa Khadim Masek aw ma sa fay barki Serigne Babacar si Masek aw ma sa fay ak xama grand Khadim yeneen grand yi fa nekk aw ma seen fay lenn rek laay ñaan képp kuy bëggee booy Sadio lenn rek laa bëgg ñu may ma ay billet ak ay car ma may ko booy yi ñu demal ma stade ngir yàlla war a suuli lépp lu ma am may leen ma tuuti soxlawu ma xaalis ma def sama poos soxlawu ma lu may sañsee soxlawu ma dara barki alxuraanu karim lamb ji nii lépp lu ma ci am jaral na ma bu booy yi amul ay billet ma jaay sama machine bi may dawal jënd ko ay billet jox ko booy yi barki alxuraan bu ma kenn may dara xoolal bu ma kenn jox dara Boy Sadio xel dal na ndax international bi ñëw na xel dal na. waaw kii jënd ñaari bloc dañ koy bàyyi mu déedéet bu leen ko dalal de. boo ko dalal xaaral jox ko mu sànni ci kàddoom tuuti. waaw salaamaaleykum nuyu naa la. waaw ñoo ngi leen di fay. sa tur ak sa sant. voilà di leen ndokkeel yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di dooleel suñu champion bi muy Sadio donc di dooleel aussi Go Parfum ak Sopp na bi donc di nuyu tamit sama soxna madame Kanté voilà donc voilà. mais ndax yaa ngi dund làmb. maa ngi koy dund bu baax. yaa ngi koy seetaan bu baax gisoo ma nag moom ñoo xaw a tolloo sax. sama champion. donc di ko dooleel bu baax di xam ne champion la gëm na boppam donc. góor gi mënoo ànd ak moom te doo gëm sa bopp. dëgg la ku ànd ak góor gi da ngay gëm sa bopp te doo ànd ak moom di dellu ginnaaw. dëgg la boo ànd ak moom da ngay dem si kanam. donc yéen ñu may seetaan ñëpp ngeen dooleel Sadio dooleel Go Parfum. ci barki seen daa ma xam ne ñu dem yox jëli ko. incha allah noonu la demee dégg sama gars yi. Sadio rek. balaa muy tàggatoo. Go nuyu nañ la. ndax c'est pas la première fois ma fekk la Boy Sadio dafa ëppoon presse. damay gis nga teewee ko. ayca sa kàddu rek loo ci sant yàlla julli ci Yonent bi di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou di nuyu waa Fass Mbao waa Mandela di nuyu waa secteur bi yëpp Fass Mbao di nuyu Boy Sadio mi nga xam ne moo waral coow li tey ëppoon presse jëm ci combat bu capital di nuyu Daouda Kanté mi mandal ak madame Kanté ak Sopp na bi muy combat boo xam ne combat bu ñu ñor la nag ndax tey dafa am adversaire boo xam ne tey mi ngi bëri grand combat am di jàmbaar def jaloore ci làmb te war a dem nag te ñun ñëpp ñu war a ànd ak moom mu indil ñu roi des arènes kon boog ñun amuñu loolu Fass Mbao amuñu loolu Boy Sadio kon nag ñi ngi lancé un appel autorités yi nekk Fass Mbao ñëpp maa ngi leen di woo fi ma taxaw nii tey autorité yëpp war nañ fi mën a taxaw dooleel ko jàppale ko ndax ñun moom la ñu am mooy suñu doom mooy suñu rakk di mbër mu neex a jàppale mbër mu am jom na gaa yi génn jënd billet yi defar t-shirt yi jox booy ñu dem stade daan ñibbi si ci kàttanu yàlla. Boy Sadio looy tàggatoo. waaw di nuyu sama papa Baye Dun Paate Jongo maa ngi koy nuyu Khadim Thiaw business borom marché Thiaroye maa ngi koy nuyu Serigne Mbaye Sarr bu Thiaroye Azur maa ngi koy nuyu Bira borom borom poste Thiaroye maa ngi koy nuyu sëñ Mbaye Sarr maa ngi koy nuyu bu baax sëñ Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax di la wax ne la combat bi sa combat la di woo gars yi ma ñëwoon invité dama amoon ay invité yoo xam ne dañ ñëwoon ci open presse bi ñëw toog jël siège ku mel ne Assou Gueye jabaru bu fit Pape Gueye bu Fass monsieur le maire actuel bi nekk Diamaguène Sicap Mbao xam nga
grand Mangone 6 Mansour Zo Aluminium borom Mbaaw général bu Mbaaw maa ngi koy nuyu bu baax aw ma fayam Petit Khoule madame Khoule maa ngi leen di nuyu Fatima xaara tuuti rek te di leen woo nag si combat bi bu baax xam nga di woo njagaloo bu baax ci combat bi bu naa ma sama père maa ngi koy woo bu baax ci combat bi gis nga man àdduna ñoo may jàppale bu méttee tey suba day neex xam nga lu tax muy neex suba man li ma bëgg dama koo xam te dama koy jëli bu ma kenn jàppalewul ma jàppale sama bopp kon nag gars yi nañ ñëw ñu jàppale ma balaa suba di jot incha allahu rabi waaw noonu la demee. waaw Siteu moom dañ koy nuyu di ko nuyu de passage di ko ñaanal jàmm di ko wax ne ko ñun amuñu fayam instant bii nii dama bëgg mu jëndal ma ñaari bolok Siteu moo ko wëcc DG ñoom Seck Pimpi gars yi nañ ma jëndal ay bolok yu bari yaa ngi dégg ma fiyaa tarkindaa yi def social yëpp maa ngi leen wax ne leen nañ ma jëndal ay billets man booy yi bu ma sañoon maa leen di jëndal li ñuy sol jëndal leen billet jëndal leen oto ñu dem stade parce que man xale yi ñoo ma ñor man bu doonoon man ak man kese damay bàyyi làmb dem defi leneen mais ñiy topp sama ginnaaw ñoo tax may jaay sama bakkan billaay wallaay waaw xale bu nekk dafa am cër bu mu am ci man te su ma la rombee dama la koy jox ba mu mat xale bu ci ndaw bu mat am 0 ans ba 1 an ba 2 ans ba 10 ans ba 50 ans muy xale muy mag billahi wallahi man aw ma noonu man mbër yi may bëreel sax dañ maa faa man dañ may bëgg man loolu dafa am xam nga lu tax man aw ma xolu kiñaan man lu ma am mën naa ko jox xale yi man ma toog wallahi lazim te xale yi nii ñoom laa am te xale yi nii ñuy xeeb nii ëllëg ñoom ñooy màgg te xale yi bu ñu màggee te nga dund ak ñoom lu ñaaw rek bu ñu màggee day ñaaw kon man xale yi laa am yàlla leen yàlla guddal seen fan ba bu may jël roi des arènes bi fekk leen ñu màgg waaw di woo nag l'international Moussa maa ngi lay woo combat bi sa combat la combat bi moom fi mu toll nii Go Parfum ak Moussa laa koy jox ne leen gérer leen bàyyi dun paate maa ngi lay nuyu nag sama yaay madame Margo Dia na leen ma tuddi sama yaay madame Margo Dia maa ngi koy nuyu bu baax waa marché Thiaroye nag aw ma seen fay grand zal ndiir maa ngi lay woo si combat bi grand zal ndiir maa ngi lay woo bu baax Omar Ndour Siri Bouya chauffeur yi maa ngi leen di woo Madou waroon nga fekkee combat bi muy dugg fii sama yaram bi dafa daw billaay wallaay taalaay li fi nekk ci ay nit man après man affaire dafa ma dépassé sax mais nag sant yàlla la incha allah rendez-vous le 4 ñu ngi woo ñëpp nag 1 heure la carré di départ jëm stade ñu ngi woo ñëpp mafia tim Laurent bi nag mafia ku koy doxay bi Willy Folokas moo ma solal lii ma sol nii Willy Folokas moo jënd yére beeg lépp jox ma xam nga ama shop maa ngi koy bégee bu baax Baye Fall Cité Mandela bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum sama kër mère xaar nag sama waa kër mère xaar maa ngi leen di nuyu di leen ziar bàyyiwuma kenn ñoom Awa Mbaye ñoom Aji Mbaye Anta Mbaye